aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñuy topp ci suñu site bi di Koki Buzz TV seen mbokk la Seydina Nuux ñu ngi baalu xàq ñëpp di baalu xàq ñëpp di ñaan lépp lu ñu fi partagé képp ku ko jël te jëfandikoo ko yàlla na la suñu borom subhanahu wa taala mii saafara ndax ñun kat yoruñu saafara yoruñu dara dañoo am lu ñu jàng ci xam-xam te gëstu ko rek du ëppuñ ci fi xam-xam tamit ñu ne nañ ko yaatal rek lañ ci xamaku néew ngir ku ko mën a jëfandikoo mu jëfandikoo ko ndax xam-xam moom boo ko nëbbee da ngay dee yóbbaale ko rek te képp koo xamante ni nag nay nga ci xam-xam balaa nga dee yàlla dana ko nattu fa kullu man bi ilmihi qad baxila fa innahu qabla al mamati yubtala beneen bi ci des mooy nag mooy xam-xam dañ koy yaatal yonent bi nee ne xayru naasi ki gën ci nit ñi anfaauhum linnaasi mooy ki ëppal njëriñ nit ñi waaye sol sa borog léegi di lëfari loolu taxul ñuy wax doomu aadama waaye doomu aadama da ngay amal njëriñ nit ñi yonent bi ne ki gën ci nit ñi mooy ki gën a jëriñ nit ñi moo tax garab yi lii woote bëri na lool garab gi ñaara nga koy jaay ñaata lañ koy wecc ko waaye ñi fi woote ñëpp yéen ñii liir commentaire yi vidéo bi ku fi mas a ñëw ma jaay la garab duggal ci biir commentaire yi nga ne Seydina Nuux waxul dëgg day jaay garab yi jaayu ma garab de ku fi ñëw dama naan la jaayuma ko pa ndax bii de xistul hindi mbokk yu bëree bëri ñëw nañ si ma jox leen waaye ku ñëw dama naan la xoolal li la sa xel may ci sa alal boo ko fi bàyyee yaa xam bu la neexee ma tibb jox la nga dem sa yoon waaye amu ci problème waaye nag jaayuma ay garab waaye tey mayewu may garab jaayoo may garab waaye nag su ma yoree loo xam ne jafe na mooy garab gi nga xam ne mooy xistul hindi te mënu ngeen koo am ku ci ñëw li mag ñu doon wax seede mooy ma tànk la ci danaa yëkkati nag jox la nga ko jox nag nit mu amum xel daa lii jël maa la ko jox nangam waaye loolu sasuñ ko ci kenn ku ko ci def yaa ko def ak sa teewu bakkan kon bàyyi leen xel loolu bu ko defee cuuraay yi tamit gis ngeen ko wax naa leen ne cuuraay yi kenn jaayu ko dama koy defar ngir ñi fiy ñëw yaakaar ci ñun yëkkati seen alal jox ñu ko ngir ñu faj leen tey jaare ko ci yàlla ak alquran ñoom lañ koy jox tey nag secret bi ma leen di partagé secret delloo lu bon la ca kala ko defoon delloo lu bon ca kala ko defoon aay bii di waradallahu alladina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayra wa kafa allahu almuminina alqitaala wa kaana allahu qawiyan azizan defe naa mbokk yi ñu bëri jëfandikoo nañ ko gis ci njariñ ku ko jëfandikoo te gis ci njariñ bi mu ko partagé tam ànd ak 13 doomu kaar yi bindal ci commentaire yi ne jëfandikoo naa ko gis naa ci njariñ xanaa nit boo ko mënta wax jërëjëf mënoo ko remercier ko war ngaa mën a bind ci commentaire yi ne gis naa ci résultat ngir keneen gis ko xelam daal mu mën ko jëfandikoo ngir mu mën caa gis résultat waradallahu lazina kafaru bii mbokk yi kaaraange gu doy waar la ku ko mën a bind ko jëfandikoo ko ku ko mën a bind def ko ci sa njaboot bind ko nga def ko ci sa njaboot boo ko jëfandikoo wee képp ku yëkkati woon lu bon jëme ko ci yow loolee dana delluwaat ci moom te lii dafay toj liggéey ci benn waxtu dafay tojtal ay def ci benn waxtu moo tax da ngay gis ñu bëri mbërëm làmb lañ ko faral di jox ñu am mbër yi dañ koy faral di jëfandikoo ci biir làmb lii sungufu balu fetal la moo nekk nii moom da nga koy fàggu ut ko xam naa danaa leen ci jox beneen yoon boo xam ne nduxum lay àndal nduxum ñi xam garab te dëkk ci àll bi xam nañ ko nduxum ci toolu dugub lay sax nduxum tool bu mu sax dara du fa ñor wala gàncax gum dendal da koy naan ba gàncax ga dara du ca ñor nduxum googu am na secret bu ci nekk ci ismu jalal ak waradallahu gi ak ayatul kursi yu secret boobu boo ko jëfandikoo ci sa dund benn yoon mën ngaa wax ne am nga garanti gis nit ku la commencé yàqal ku la commencé def ay bon di gor say tànk di la yàqal wala di la liggéey ni nduxum di yàqee gàncax ba gàncax gi du dem noonu la maanaam bu la commencé yàqal rek moom day commencé yàqule bu la bàyyiwul dootul am jàmm ku dugg ci yow dootul amati jàmm waaw secret boobu incha allah dinaa ko fi partagé am naa fi nduxum dama ko weer te woogul waaye bu woowee dinaa ko indi expliqué xam naa ñi dëkk ci àll bi xam nañ lan mooy nduxum léegi pour ñu bañ a guddal rek kon ñu xam ne garab yi maanaam jaayuñu ko mais lu ñu liggéey la léegi bindul waradallahu alladina kafaru bi xaysihim 70 fois joxe woon naa ko fi muy ànd ak 13 doomu kaan yi joxe woon naa ko fi tamit werd waradallahu alladina kafaru boo ko saxoo di ko werd yàlla dana la woon say noonu lépp lu ñuy def di ko pexe suñu borom dana la ko wan te dana dem ba yàlla dana leen weer bëccëg dara kàmmuñu weeru man Seydina Nuux maa la ko wax jëlal waradallahu alladina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayra wa kafa allahu almuminina alqitaala wa kaana allahu qawiyan azizan juróom-ñaar fukki yoon saxal ko man maa la ko jox werd yàlla dana la musal say noon te pexe bu ñu def jëme ko ci yow yàlla dana ko gàllankoor bu dee 70 bëri na ci yow secret bi ma la ci joxaat Cheikh Ahmed Tidiane ci almaktum yàlla na yàlla yokk leeram fa mu nekk joxe woon na ko ci vidéo bi ngeen ko toppee waxtu julli boo julli jàng ko 12 fois jàngal 12 waradallahu lazina kafaru nga taalal say loxo ñaan ci la nga bëgg bépp noonu bu yëkkati dara jëme ko ci yow loola dana delluwaat ci moom waradallahu lazina kafaru li ci nekk ci secret
man li ma ci yor ci ay secret kenn xamul nu mu toll bii nag dama leen koy may ndax dama ko jël ngir jëfandikoo ko mën naa leen ko may. bindu loolu waradallahu alladina kafaru 70 fois nga def ko saafara boo ko defee saafara ba noppi nga wut sungufu balu fetal loo ci am nu mu toll nii sax baax na. sunguf si nag am na ñu koy jël di jël dem xam nga Sénégal nag daa bëri jaaykatu garab yu ñeme yàlla dañuy benn jël cokkal cin mooy maa ngi jégalu ci tur wi nag waaye noonu laa ko mën a waxee nag mooy ñuuliitu cin bi ñu soose daa moom la ñuy wut ba mu bëri ñu takk ko ay mbuus di ko jaay ne sunguf balu fetal la fekk du moom mais lii moom man wóor na ma ne fi ma ko jëlee lii sunguf balu fetal la. boo bindee waradallaahu 70 ba noppi nga def ko saafara ci benn soo compal ci sunguf bi lu toll nii nga def ko ci pëy yi bàyyi ko ca boo ko ci bàyyi ko ca ba wóor na sunguf si seey na nag waxuma la nga naan ko de boo koy sangoo waxuma la nga ngaral say tànk waxuma la nga ngolleeku dama la saafara si da nga koy sangoo juróom-ñaari fan kese bu ci def leneen naan loowuma la sarax ndikoo loowuma la dama la ko ne sangoo ko juróom-ñaari fan bindal waradallaahu 70 fois def ci sungufu balu fetal bii loolu c'est simple nga def ko ci benn soo sangoo ko juróom-ñaari fan bu dee da ngaa yor say doom bu la neexee kenn ku ne bindulul ko 70 fois sangu ko ci juróom-ñaari fan wala nga defar benn 70 bi yow nga bokk ko yow ak say doom bul ci naan sangu laa la wax juróom-ñaari fan. secret bu kiimaane la lépp lu la nit defoon ci lu bon kooka bis dana ñëw mu xam ne defoon na la lu bon ndax loola dana delluwaat ci moom waradallahu 70 mooy jàpp li mu kun moom ngay bind boole ko sungufu balu fetal bi def ko ci siwoo sangoo ko juróom-ñaari fan. secret bu baax la ci wàllu dindi gàllankoor maa ngi jégul na fan yi mbokk yu bëri ñu ngi woote pour bëgg ñu seetal leen ci ilmu ramli waaye ñi ma jëloon dañoo xaw a bëri xam naa fii ak suba yàlla mën naa dogal ñu féex incha allah ba mën a jël ñeneen ñi maa ngi jégul numéro bi gis nga bindoon naa ko sax pour teg ko ci kanam waaye man dama koy fàtte numéro bi ñi ciy woote tamit na xam ne man benn numéro laa yor képp koo xam ne rek maa woo jotoo ma wala dafa am lu ñu séq ndax dafa bëri ñoo xam ne dañ naan ma sëriñ sàngam dama ko dugalal xaalis ma nopp mu bloqué ma man de du ma bloqué kenn ndax yaakaar naa sama statut bu ngeen koy suivre yéen ñu koy gis damay am 3000 vues statut à WhatsApp 3000 vues laay am ñama amoon seen numéro daaw xanaa yaay ñàkk sama numéro mais maa ngay sa numéro bu dee sa dërëm dafay nekk tamit boo ma woowee jotoo ma bu dee nekko bitim rek yabalal sa mbokk mu ñëw fekk ma ba cité Bastos 2 nee na man maay rakkis diw wala man maay sëru diw nee na daf alamam sàngam dafa nekk ci yow bu ñëwee ma delloo ko maa ngi cité Bastos 2 en face gendarmerie frontière ci porte bu ndaw bi boo fi ñëwee di nga fekk Seydina Nohin bu ko defee bu dee da nga am leen lu ngeen seqoon nag bu dee sa alal dafay nekk mu delloo la ko ci kàttanu yàlla xam naa ne secret bi am na ku ma ko doon laaj mooy li nga xamante ne lu baax ci rab la mooy xaatimu Suleymaan bii ñuy dagg juróom-ñaari bunt yi danaa leen ci jox benn secret boo xamante ne képp ku am rab képp ku amee rab boo ko jëfee boo ko jëfandikoo boo wiru damay jàpp ne yow sabab yow yaa am gàllankoor waaye damay bàyyi bu subaa nag ma dugal ko wax leen naka nga ciy defay xobi paftan yi ak naka nga koy wutee juróom-ñaari xobi paftan nga koy booleel incha allah rabbul alamin kon loolu rek laa ne woon tey dinaa leen ko partagé ak yéen secret bi tamit partagé woon naa ko fi ku ko ci mën a jëfandikoo nga jëfandikoo ko mooy alamtara bi nga xamante ne dafa am mbokk yu ko doon bindulu ñu war leen ko yónnee mooy ànd ak xalu safara yi ak nen bi moo nekk ni ak xeer yi ak pusa yi dégg nga képp ku ko ci mën a jëfandikoo rek moom it fa tabarakallahu nga jëfandikoo ko ku ko jëfandikoo yàlla la ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala defal saafara waaye tey daal li ñu taxoon a jóg mooy waradallahu 70 bind ko boole ko ak sungufu puudaru balu fetal yi nga def ko ci saafara si sangoo ko juróom-ñaari fan dafay dindi ay gàllankoor ci doomu aadama bi bépp def boo xamante ni tamit nit defoon na la ko boo ko jëfandikoo def boobu moom dana delluwaat ca ka la ko defoon in uridu illa al islaha mastataatu ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum